salaamaaleykum yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Live SN tey nag ñuy dikk ak yéen ci benn xibaar bu yees ñeel ki nga xamante ni mooy mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko mu am rek benn document bu yees boo xamante ni ñii di avocat Ousmane Sonko yi jot nañ ci te document boobu kat li ñu xamle mooy day taqal ki nga xamante ni moo di Mamour Diallo lii nag ki joxe document bi nee nañ benn proche la maanaam ku jege Mamour Diallo la te avocat Ousmane Sonko yi ñoom pare nañ ngir utiliser document boobu daal di koy jébbal ki nga xamante ni moo di doyen des juges ngir gën a mën a setal ki nga xamante ne mooy seen client xam le ne mbir mi dara amu ci complot la ci njëlbeen gi ba léegi. ñuy fàttali ne rek laata ñi nga xamante ne mooy avocat Ousmane Sonko yi di jot ci document boobu amoon na benn audio bu njëkk génn audio boobu fuité woon ñii ne du dëgg ginnaaw gi nag dal nañ firnde ni audio boobu lu am la waaye nag du ca yam ndax ñii di avocat Ousmane Sonko yi ñoom pare nañ ngir utiliser audio boobu ak document boobu mu nar a nekk rek ñaari preuve de taille. donte sax ñoom avocat Ousmane Sonko yooyu dinañ utiliser yooyu preuve waaye pare wuñu ngir communiquer ci ndax def de seeni stratégie boo xamante ne bugguñu ñëpp daal di koy xam. leneen lu fa rotee ci lu yees mi ngi bàyyeekoo ci activiste bii di Mollah Morgun te féete fële ca Canada moom nag gannaaw révélation yi nga xamante ne defoon na ko ci mbir mi daal ne xamlewaat ni fi mu ne nii pare na ngir joxe audio yi nga xamante kii di Adji Sarr def ci daal di wax ak ki nga xamante ne moo di sëriñam di MC Niass waaye nag moom moomee dafa jot ay pression jóge ci nga xamante ne moo di ci ay kilifaam muy ay kilifa diine yu ñaan moom MC Niass ngir mu bañ a divulguer yooyu audio Mollah Morgun nag nee na loolu dong moo ko fa bloqué waaye moom pare na ngir joxe lépp ba askan wi mën cee jot mën a leerlu ci mbir mi.